Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mak mooy njiit Mak moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mak nga la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV Mak leen di bëggee Mak la TV la roñ muy gaaw. asalaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tey naa leen dama dalal tey ay jeune talent ay xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañu moon jong di doomu Yaraax te ma dalal ko fii nga xamante ne mooy Mak TV moo dama lay bàyyi nga nuyoog internetu Mak TV yi ñu waxtaane ko tey. waa dëgg neexul Abou. waaw. waa salaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Sénégal. waaw. di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi. dëgg la. di bëgge ñëpp di siyaar ñëpp. di ñaanal yàlla ñëpp am jàmm. ñi nekk ci hôpitaux yi tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm. askanu Sénégal jàmm moo fi xew. waaw. di ñaanal yàlla ñëpp am jàmm. di ñaan nag feebar bi dugg fii mu gaaw génn fii. ñu continuer waat suñu activité. waaw di nuyu ñëpp di bëgge ñëpp di siyaar ñëpp nag. di surtout Yaraax gi ma dëkk. maa ngi nuyu ñëpp nag képp kuy juddoo Yaraax rek di fi yeewoo maa ngi lay nuyu di la fay di la siyaar man moo njoon di la bëgge bu baax. dëgg la tey nga ànd ak say ñooñ gaay dar la. waa tey ma ànd ak gars yi man ku ma xam ñi nga ma xamee. dëgg la waaw man ku ma xam ñi nga ma xamee ñu ànd nag nekk ay xale ñun ñëpp di ay jeunes talent fii koo fi xool kenn amu fi 25 ans kenn amu fi 30 ans ñu ñëpp ay xale lañ. ñu ànd nag di liggéey bu am solo. mu ne ci aar bi. di ñaan yàlla nag yàlla defal ñu jàmm fi ñëpp àgg ñu àgg fa. dëgg la waaw. depuis boobu ak léegi noonu la dundee li nga xamante ne tey mooy feebar bi nga xamante ne ba fi am muy coronavirus bi noonu ko dundee boobu ak léegi. waaw coronavirus bi bi mu duggee fii nattu la ci ñëpp. surtout maa nag ñun géwël yi. waaw. parce que ñun amuñu lu dul suñu sabar yi. waaw moom la naam muy bant beeg der bii. sànq maa ngi koy wax. bu ñëwee nag di balaa boo xamante ni yàlla moo ko fi wàcce dañuy ñaan suñu borom. mu jëlee ko fi. parce que nag metti na ci géwël yi. waaw parce que boo xoolee 3 mois wa ngi ni yënguwuñu. te danoo war a yëngu te yëngu daa neex. dëgg la di ñaan yàlla nag. mu jeex fii. dëgg la waaw bu ko defee nag ñu tàmbali affaire yi. waaw mais di booba léegi yéen géwél yi am na si loo xamante ni yéen ngi ci yëngu kaaka yi nga xamante mooy sabar yi. même bu fekkee ne tëggale tamit yéen ngi seen activité quoi. waaw parce que xam nga tamit ñun ginnaaw yàlla aar lañ opté. waaw aar lañ opté nekk ci. parce que ñun boo xoolee ñun buñ tëgg jiwul sax ñu ngi toog di répété. waaw parce que tamit da ngay gëm dara mu jariñ la. yaakaar ko dëgg la ñu nekk ci nag. waaw di ko def waaye tamit nag ñu ngi ci ay business di cotiser. di dugg ci affaire yi parce que toog baaxul. dëgg la toog moom baaxul ci dara. mais ñu ngi ci nag mais nag ci li ñu war a gën a mën a yëngu pour am ci. lii la. parce que lii mooy suñu baaxu maam moom lañ ñu nampatal moom lañ xam. dëgg la moo tax suñ toogee defuñu ko. même bu nekkul xaalis sax dina doon loo xam ni. waaw dina am daal loo xamante ni remarqué nañu ko quoi. dëgg la xool ko ci bu baax a baax di remarqué Sénégal li nga xamante mooy yéen géwél yi dafa am ñaari association yi am na association moom la association jeune gris mooy griot yi. waaw mooy ñoom Lamine Naar ak ñoom kii ñeneen ñi. ma gis beneen association boo xam ñoom Saka ak ay ñoom Mbaye si beneen association boo xoolee sa keroog beneen ñoom Ousseyn Mbaye ñoom ñoo doon def li nga xam ne mooy marche bi fële si stade national Pikine. yow en tant que yow nga xamante ne tey jeune griot nga tey loo gisee loolu tey loolu. waaw tey boo xoolee. tey man Sénégal ni ma ko jàngatee. mooy bu ñuy xeex benn affaire. dañoo war a booloo ñun ñëpp xeex ko. waaw pas ñii di dem fee di def lii ñii di dem fee di def la de. man nag waaw man da nga tudd ñaari association man association jeune griot laa bokk. waaw au passage di nuyu waa Lamine Naar suñu président. suñu mag suñu xarit suñu lépp. mais tey bu ñoom Seka bi nag man wax dëgg yàlla man moo njoon. nice na parce que ñoom. dañoo xeex li nga xamante ne nii. mooy pour ñëpp tëggi. waaw peut être pour ñëpp tëggi nag pour ñëpp la daal. waaye namit su ma sañoon. dañuy toog ñun ñëpp. ñu waxtaanee ko. mu doon affaire boo xamante ni benn say lay doon. xam nga tey benn bant mën nga ko damm. mais boo dajalee say kenn mënu koo damm. te ñun askanu Sénégal kull kuy géewal kull kuy tëgg sabar. ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kenn waru ñoo jaxase. waru ñu nangu ñu naan ñii ñooy mel ni ñii ñoo mel ne wala lii ak lii. parce que tamit on est ensemble ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def fu ñu fekkante. dañuy bëggante siyaarante. wax dëgg yàlla. man moom loolu laa am lu ma ci wax. parce que du ma ci xuus. parce que lu tax du ma ci xuus lu bari mooy. tey ku mel ni Mbaye si sama grand la. maa ngi moom séq nañ business ñu ngi liggéey maa ngi moom. muy sama grand keneen ak keneen noonu. parce que tamit nag du ma ci wax lu ñaaw ëllëg may daje kenn di sëgg wala yooyu. ci lu wér waaw c'est-à-dire noonu la demee tey est-ce que li nga xamante mooy tey say géer ba affaire bi amee léegi say géer ñu ngi lay seetaan wala seetaan ñëpp am des fois nga sa benn géer wala si suuf am nu def ak yow. waaw c'est-à-dire nag boo xoolee man. waaw corona bi mu amee ba léegi. am naa samay géer yoo xam ne wax dëgg yàlla. dañuy jekki saay envoyé ma Orange Money jekki saay wari ma. dëgg la ku ci mel ni Mamati Diène. xam nga day jekki saay def ak man ay teraanga. dëgg la teraanga yoo xamante ne nii. moom da koy def sax
te bëggul ma koy wax. dëgg la xam nga. te tamit am na man Moundione ñoo xamante ni ñu ngi may defal teraanga ñu bëri yàlla xam na ko bëgguñu muy tudd seen tur. dëgg la parce que dañoo nekk ay xale nekk ay jeunes baax. xam nga. dëgg la di ko def nag te yàlla rek tax ak bëgg Moundione. dëgg la kon tey loolu daal lu rafetlu la. lu man lu ma rafetlu la te tamit di leen ñaanal yàlla bàyyi ma ak ñoom. dëgg la parce que maa ngi waaj loo xamante ne ni ñoom ñëpp képp kuy bëggee Moundione di jàppale Moundione di nga ci gis sa bopp. te di nga ci yëg sa bopp bu baax a baax a baax. dëgg la waaw ñu gis li nga xamante ne mooy entre géwél ak géeram. tey géwél noo mën a nooy comporté ak sa géer. waaw parce que géwél ni nga war a mel ak sa géer. mooy tey ànd boo gis. day dem ba ci biir. dootul nekkati àndur géwél ak géer. dëgg la parce que nit ki la ngay dund ak moom la. man am naa tey sama géer ñoo xamante ne nii. yàlla xam na ko. Waly Seck safu leen. dëgg la ñoom Moundione na leen saf. ci lu wér ñoom lu ñu mënti xewle. fii ba Sorano Grand Théâtre lu ñu mënti xewle Moundione la ñuy woo. la ñuy woo dëgg parce la que Moundione lañ bëgg ku nekk nag am nga ay soppe. dëgg la mais nit géwél ni nga war a dundee ak géer mooy diñ ci sa bopp. waaw géwél war ngaa set. civilisé dëgg la xam communication. xam fi nga war a waxee ak foo warta waxee. dëgg la xam ni ngay dundee ci biir nit ñi. xam tamit fi ngay dugg ak fi ngay génn. dëgg la boo ko dundee rek pour man ku la gis dina la bëgg te tamit koo toogal ak koo mënti waxtaanal dina xam ni kii am na lu mu bëgg. dëgg la waaw. mais géwél tamit dina diiñ. waaw. lépp loo xam ne woowuñu la si doo dem. waaw man mi di wax ak yow ba fii ma toll nii man Moundione. sama buntu kër. waaw xew bu fa amoon yëgaluñ ma ko bu ma xëyee sanko dem naa sama yoon. ci lu wér du ma fa sax jaar. dëgg la waaw kay. nañ tàggu mbaar doxal tuuti. waaw léegi nag dañuy def loo xamante ni rek. waaw sunu baaxu maam la. ñu waxtaanee ko. waa dëgg neexul ñu waxtaanee ko. waaw te ñu waxtaanee ko lu tuuti. waaw ñu def lu ndaw rek. waaw borom bay jëlama loolu moom ñoŋ cum saaji leen jamono ba jamono yëngu te ma yëngal jamono ba jamono yëngu ey te ma yëngal jamono ba jamono yëngu ey te ma yëngal jamono ba jamono yëngu xoolal dañ yi ay géwël war a tëgg kat gëj nañu tëgg lu ko waral coronavirus lëmbe àdduna ey lëmbe Sénégal ñun dinañ ko wax waaye tey dañoo seet si Mak TV ey ñu seet si ko mu dalal ñu dalaloo ñu ñun dinañ ko wax waaye Mak TV da neexu leenam ey Mak TV neexu leenam yéen Mak TV neexu leenam moo defar jamono yëngal jamono moo tukkal jamono yëngal àdduna xoolal Mak TV e day dem xam nga lu tax muy dem mu ngi jàppale seen talent yi di leen invité di wax ci ñoom lu baax di def ci ñoom lu baax invité ko mel ni Moundione muy borom yaraax ey xëy si jamono di yëngal jamono waaye ey su ma waxee ñëpp te waxuma sama jigéen Mamati Jéen daa am lu muy nuru xam nga lu tax mooy sama xarit di ma bëgg ey di ma wax lu baax di ma defal lu baax man dinaa ko wax ey waaye jattu si ma nooy rek tey damay lim samay géer ñu baax waaye jattu si na nooy rek waaye njóobalaay mooy borom ñemi ci man may moo yaayam muy nit ku baax waaye Daba Sall ay dawele mooy yaayu faama ah bin na nooy rek ey xoolal lu yëngatu lu ne am na lu ko yëngal
Bamba la ko yëngal moo ko ëpp doole waaye ey Mak TV de neexu leenam ku mu jaral jógal yëngatu yéen Mak TV neexu leenam ey Mak TV neexu leenam xol daga naan ki jabra jabax wacar ki jabax tàggu gugu sa bax bax te rajabax ku bëgg sa yaay yow jógal yëngu ku bëgg sa yaay yow jógal yëngu ku bëgg sa yaay yow jógal yëngu ey ku bëgg sa yaay waaye na nooye nooy rek waaye Njoona mooy borom Liberté 6 sama jigéen mooy sama xarit wax leen Sénégal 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 fii wax leen fii jàmm rek moo fi am nga naan cororo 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 kim nga naan fii jàmm rek moo fi am xoolal sunu Sénégal gii ey gaal gu du dig mama ma dafee ñaan Seera Fall ñaan fi Mam Limaamu Laay ñaan fi Serigne Babacar ñaan fi xoolal dafa war a nooy na nooy rek ñu waxtaan ma ni Sénégal jàmm fi war a am xam nga lu tax Mam Limaamu Laay ñaan na fii dëgg la Bu Kunta Jaasaan ñaan na fii ey Mam Seera Fall ñaan na fii dëgg la ey Ahmadou Bamba ñaan na fii Serigne Babacar Sy ñaan na fii moo tax nga naan Sénégal fii ñëw la nga naan fii jàmm rek moo fi am moon ñoo dafa mel ne gone dañoo xamoon na Moussa Bara Mbaye waaw dañ ko régalal waa Yarax tuuti waaw Bara Mbaye ji nag moom parce que Yarax xam na ni man loolu lañ ko bëggal waa Yarax waaw Bara Mbaye ji nag dama leen koy may di ko may ne képp kuy bëgge moo njoon foo nekk rek xamal ni Bara Mbaye ji yow laa ko may dëgg la ndax nag Bara Mbaye ji day doon Bara Mbaye goo xamante ni mooy Bara Mbayu ku ne gën na koo def te nag xam naa ni fii ci dëkk bi nii fépp fu ñu xaw a nekk ñoo xam ne ñu ngi dégg tëgg mi dinañ bëgg di Bara Mbaye waaye nag ku nekk fa nga toog comme te rassemblement la ñuy bañ comme te rassemblement la ñuy bañ ñëwal laal bu waa dëgg neexul comme te rassemblement bi la ñuy bañ waa dëgg neexul comme te rassemblement bi la ñuy bañ léegi nag bu kenn ñëw lii émission la ku nekk fa nga toog koy def waaye nag daam ñoo xam ni Bara Mbaye moo njël lan namm buñ ko déggee rek xam naa ne fii daa nar a fees billahi fii daa nar a fees de nañ ko balance mu tigre ta xam nag lu gën a garaaw sax mooy émission biñ koy def yëgaluñ ko kenn mais buñ ko yëgalul ay nit rek barki Serigne Touba fii day fees dell dëgg la xam naa nag Bara Mbaye ji di nga jékki saa gis benn xale bu ñëw Bara Mbaye lii dinaa la ko wax waaw te nag ku ñëw nag damay bañ ñu nañu yow leen ci émission léegi nag rassemblement lan wax restez chez vous ku nekk na toog ku ne resté bañoog sunu Bara Mbaye ji waa Mak TV ñoo ko moom léegi nee leen Bara Mbaye Mak TV gana gi jabran gi Bara Mbaye Mak TV ñëwal Bara Mbaye Mak TV ñëwal nee leen bëkkata ñu Bara Mbaye cosaan la Bara Mbaye démb la Bara Mbaye dëgg la ey nee leen Alaaji Moodu Njoon wax leen Alaaji Moodu Njoon
kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni mag mooy njiit mag moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc mag nga la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV mag leen di bëggee mag la TV la roñ muy gaaw